asalaamaaleykum wa rahmatullah waxoon naa fi ne hadis la ca wér passé wul 80% wala matu ko ñu ci bëri attaqué wax jooju ne ma est-ce que man damaa xam ñaata hadis moo am est-ce que dama def calcul bi ba xam li ci wér yi ci wér léegi ma ñëw indi leen benn indice benn calcul boo xam ne Buxaari yi moo ko def ci Fathul Baari bu Ibn Hajar juz awal page 489 Buxaari mu ngi koy wax ne sanaftul jaamia min sitta mi'ati alfa hadis fi sitta asara sana mu ne dajale na jaamia mooy nekk Sahih Buxaari dajale na ko ci juróom-benni téeméeri junne hadis mu ngi ko dajale hadis yooyu mu ngi ko dajale ci 16 ans fukki at ak juróom-benn la am di dajale hadis Buxaari nee na passé na fukki at ak juróom-benn dajale hadis lam am ci hadis muy juróom-benni téeméeri junne hadis te bu ñu demee ci yëpp ca fan moo wér Sahih Buxaari bu ñu ci demee li ci wér matul ñeenti junne surtout xoolee Sahih Buxaari lépp la ci wér lam dajale ci ay hadis moom ci ay hadis mu ngi nekk juróom-ñaari junne ak juróomi téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett buñ ci boolee al mukassar buñ ci boolee hadis al mukassar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu fas yéene ànd ak yéen kal aada yëkkati martob dëgg dóor ci tabaxub neen leeral ay lëndëm ay njaxasaki lënt yu bàyyeekoo ci jëmm joo xam ne la mu yor ci ay lënt di ko sotti ci noppi jullit ñi bari na lool bu ngeen fàttalikoo njëkk ñuy tabaski doon nañ wax lenn ci jullit ñi nga xam ne doo xam dañoo sànku wala yàlla da leen a xalak wala lan moo xew waaye dañoo am jafe-jafe ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim li ëpp ci saxaaba yi yonent bi dañoo ñaaw ci ñoom njort dañ leen di sosal di leen waxal ay safaana ki ayib yoo xam ne dara saxu ca am ñeneen ci jullit ñi ñoo xam ne jafe-jafe bu mel noonu lañ am ak wàlli yu yàlla yi boroom xam-xam yi nit ñu baax ñi tànnee fi xeet wi am ñeneen ñoo xam ne ñoom jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ amal jafe-jafe mooy ñooñu tuddee seen bopp na ñoom ay quraani yoon lañ dañuy weddi sunna si yonent bi seen diine lépp ci alquran lañ koy jëlee waaye amuñ lu ñuy jàngee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na audio yuñ doon dégg ngóor sa di wax ne tabaski bokkul ci lislaam ndax alquran ba alquran jeex ne na amul fenn fu yàlla waxee tabaski ñoom nag comme dañuy weddi sunna lii mbir tey mbir mooy dañuy weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weddi alquran weddi nga yàlla kenn mënta wax ne gëm naa yàlla waaye gëwma alquranul karim gëm naa yàlla waaye gëwma ay waxam loolu mënul nekk kon kenn du wax ne gëm naa yonent yàlla muhammad waaye gëwma sunnaam gëwma ay waxam gëwma ay jëfam ñoom loolu la ñuy wax ne yonent bi alquran daal yàllaa ko wàccee lépp leer na yonent bi amut lum ciy leeral soxlawul ku koy leeral loolu tax ñu ne seen diine yépp ci alquran lañ koy jëlee loolu yóbbee leen am nañ jafe-jafe ci julli yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal xeet wi ñu lànk sànni loolu yépp di jullee nam leen neexee ne ñoom seen julli yëpp tisbaar takkusaan timis gee suba ñaari rakk ak yeneen yoo xam dañ koy weddi muy yu sax ci diine kon ñoom dañoo am jafe-jafe ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi yonent bi lañ def ngóor soosu nag muy borom audio yooyu doon wax ci tabaski gi fan yi ñu ngi jot ay lënt yu bare bari yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci gémmiñam di tasaaroo di dugg ci ay noppi jullit mu xaajoo leeral ci lañ bëgg a tàmbali ak moom tey insha allah
waaye bala ñoo tàmbali ñu fàttaliku waxi sëriñ ba Abdurahman al Akhdari rahimahullah wax na ca rajasam wax ayna duaatu diini ahlul ilmi qad salafu wallahi qabla al yawmi ana ñii woote jëmee ci diine yàlla ana borom xam-xam yi xanaa dañoo jiitu seen jamono dafa weesu njëkk tey lu xew tey wa haajati taifatu dajaajila assalikuuna li tariqi albatila wa kasurat ahlu daawa alkaadiba wa saarat albidaatu fihim gaaliba falqawmu izzaaqu azaaqa allahu qulubahum fansalaqu wa taahu tey kuréelu dajjaal yi masiix dajjaal yu ndaw yi ñoo jeqeeku muy ñooñu soobu ci yoonu neen di woote ay nar bidaa not ci seeni mbir ñoo xam ne jéng nañ yàlla jéngal seeni xol summi nañ seen mbubam ngëm yàlla gëlëm nañ sànku nañ réer nañ wa jaa fi lxadisi an xayri lwara lan yaruja dajjaalu anil akbara xatta taquuma qablahu dajaajila kullun yaluudu bi tariqin batila jëlee nañ ci xadis mu jógee ci ngën ji mindef sallallahu alayhi wa sallam almasiixu dajjal al akbar du génn ludul ay dajjal yu ndaw jamono ju ne ak ay dajjalam barab bu ne ak i dajjalam dajjal yaa ngi fees dell ci barabu waxukaay yi ñi ngi ci rajo yi ñi ngi ci télé yi ñi ngi ci internet bi ci groupe yi whatsapp yi ñi ngi ci facebook ñi ngi fépp la alquran waxoon ne wa kadalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha li yamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun borom bi ne dëkk bu ne rek def nañ fa ay ponkal ay mag ñoo xam ne ñooy kàccoori dëkk ba ñoo fa nekk di fexel diine yàlla ji di fexel jullit ñi waaye seen bopp la ñuy fexel dañoo yëgul li xew moo tax maa ngi laabire sama bopp di laabire ñi yàlla dénk xam-xam nañu góor-góorlu ci di wax ak dajjaal yi nga xam ne dañoo sànku di sànk jullit ñi di indi ay lënt ci xel ak ci xolu jullit ñi loolu dafa bokk ci yi mënta ñàkk ku ko taxawee alhamdulillahi rabbil alamin ku ko taxaweewul fa in yakfur biha haulaay faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ku ko taxaweewul yàlla du dañ jamono ju ne di tàggat ñoo xam ne danañu jàmmaarloo ak dajjaal yi muy ñi nga xam ne rawat na dañoo bëgg a jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy weddi sunnaam dañuy woote jëmee ci ak réer mbokk mi tax ñuy wax lii ñuy wax mën na koo yitteel comme mën na koo bañ a yitteel waaye lii mbir tey mbir mooy waxam day dem ci noppi ay jullit ñu xaajowoo leeral ci lënt yi muy sànni ak njaxas ak jax-jaxe yi muy jeqi looloo tax ñu yëkkati sunu kàddu moom nag bim xamlee boppam wax cosaanam ak dëkkam tax na alhamdulillah xam nañ dara ci kii ñuy waxal yàgg nañ ko wax Sénégal day réew mu ndaw ku fi wax rek xam kii mooy kan ak lu ne ci gannaawam ak lu ne ci kanamam day jàppandi lool loola yitteelut ñu léegi li ñuy yitteel mooy lënt yi muy dugal ci diine yàlla ji subhanahu wa taala tàmbalee ko ca ba mu waxee ne tabaski bokkul ci lislaam nee na tabaski bokkul ci lislaam ak layam yu doyadi yim bëgg a dëgëralee waxam ju doyadi jooju wëñi jargoñam yim bëgg a ràbbee wax jooju ginnaaw loolu mbokk mi bokk na ci pas-pasam bokk na ci kaddu seytaan rek nga ko mën a tuddee guy jógee ci aw làmmeñam di tàbbi ci ay noppi jullit mu ne diine yahud ak diine nasaraan diine la yu wér diine yu walaabal la ba ci gannaaw lislaam maanaam yàlla yónni na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko alquranu karim yonentu baa ngi woote risaalaam matale ci àdduna yëpp mu war a woo ñëpp ab yahudi yi ab nasaraan yi mën naa jot woote bi yonentu ne muhammad waaw wax nga dëgg man gëm naa ne yàlla moo la yónni waaye topp ma la ci sa diine jooju des ci ak yahudiyaam des ci ak nasraanam nekk ab yahudi yi nekk ab nasraan yi di dund ca loola doon lu wér lu walaabal mu mën caa am ngërëmal yàlla mën caa am texe ëllëg mbokk mi lii ci li muy wax la bokk
di défendre yahudiya ak nasraniya ci ay njaxas ki lënt yoo xam ne ci kàttanu yàlla danañ ci ñëw benn par benn. loolu nag yóbbee na ko muy sos di weddi ci taarix lu sax waaye di saxal lu saxut yàgg nañ ko wax noonu lislaam yi xaaliban bu ñuy indi ay lënt ci diine ji benn dañuy fekk lu wér lu leer lu jullit ñëpp xam ñu weddi ko fekk lu doyadi loo xam ne bind nañ ko ci ab téere waaye jegewul a wér ñu bëgg koo saxal moom sax nag tey daa weesu loolu yépp di wax loo xam ne waxi boppam la aw sosam la nee na maanaam moom qalbul xaqaayiqi ci misaal nee na Najaashi radiyallahu anhu faatuwul ci lislaam doonul woon ab jullit Najaashi ma wuy ju woon boroomam yonentu nekk Madina woo ay saxaabam ñu jullee ko salaatul xaay Najaashi ma canaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna ummu habiba Ramla bintu abi Sufyan loolu ngir dëgëralee ko waxam yi waaye ca geneen wet ga mbokk mi nee na Omar ibnu al-Khattab radiyallahu anhu daa waxoon Seydina Abu Hurayra da nga bàyyi xadiis yi wala ma yéegal la delloo ji la ca suufus sa maam yooyee nga xam ne ay golo lañ ardu ajdaadika alqaraba lii aw sos la aw nar la amul beneen tur aw nar la sos la wax ju dul dëgg la joo xam ne moom moo ko wax amul fenn fu mu la mën a wéralee ne lii wax la joo xam ne Omar ibn Khattab moo ko wax lu dul moom moo ko sos waxi boppam la waxi Cheikh Ahmad Dramé waxi boppam la moom ci boppam du waxi keneen danañ ca ñëw li mu wax ci Najaashi nag am na ñu nekk ca peggam di ko dëgëral di ànd ak moom ci wax jooju xam nga Sénégal ni muy doxee am na ñoo xam ne seen doyadi ngëm seen ñàkk diine gëm gu doyadi yegg na ci képp ku yenu ay lënt bëgg a sotti ci lislaam rek pare nañ pour topp sa gannaaw di la tàccu dafa mel ni lislaam da leen a sàppi xaaruñu lu dul rek ku tëb di weddi lu sax wala di indi lu bees luy yàq diine luy sikk sàkkaloo jullit ñi ci seen diine ñu ànd ak yow ak foo mën a jógee nag yooya danañ ci ñëw ci kàttanu yàlla fiñ bëgg a tàmbalee tey nag mooy mbokk mi gannaaw ba muy weddi sunna di wax ne sunna mënta doon wax dafa wax ne xadis yi 80% wérul moom moo wax loolu ci lam ni waxul lu mat 80 ak lu ëpp 80 déedéet nii la ko waxee 80% ci xadis yi wérul ma laajoon ko comme yow peeg nga xadis yi xam xadis yépp ñaata la xam yi wér ber ko mi ngi nii xam yi wéradi ber mi ngi nii def sa nisba mi awiya fekk ne 80% wérul la ca def rek muy 20% moo wér léegi loolu moom saxalal ñu wax jooju wala nga xamal ne li ngay wax moom du dëgg waxi koy wax la rek loolu la mbokk mi doon jéem a leeral ci biir jéem a leeral googu mu indi ay lënt ki njaxas yoo xam ne ci lañ bëgg a tàmbalee ak moom tey audio bii def juróom-ñaari minute dafa tàmbali ne day def benn calcul boo xam ne day indi benn calcul boo xam ne Buxaari moo ko def xam nga tadlis gi lëntal gi fii la commencé da nga koy dégg jàpp ne lii muy wax ni yëpp waxi Buxaari la te déedéet yàlla xam na ne demeewul noonu wax jiñ askane Buxaari mooy rek taalif naa aljaamiu saxiix mooy téere bii ngeen xam ci saxiixul Buxaari ci juróom benn téeméeri junne xadis ci diiru fukki at ak juróom benn waxi Buxaari yi wax jiñ askane Buxaari fii la yem leneen lim ci tegaat yépp ay waxi boppam la ay njaxasi boppam la waxi Buxaari ji it ni mu ko firee ni mu ko jàppee moom du nii ni mu ko firee demeewul noonu mbokk mi nag loolu bëri na lool boo koy déglu alquran xadis lu ko neex lay firee baat yi wax ji maanaam mu ko neex la koy jox léegi gannaaw loolu nee na Buxaari nee na dafa dajale dér Buxaari waxul fenn dajale naa juróom benn téeméeri junne xadis segg ko gis ne 7563 muy juróom-ñaari junne juróomi téeméer ak juróom benn fukk ñett moo ci wér loolu Buxaari waxu ko fenn amul ci benn téere benn borom xam-xam mës wax loolu ci kaw suuf ne Buxaari moo ko wax waaye lënt li mbokk mi Dramé la
pour moom Buxaari dafa wax ne dajale na juróom benn téeméeri junne xadis gëstu segg seet yi wér muy juróom ñaari junne rek ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett te loolu wérul waxi boppam la. Buxaari mbokk yi nañu xam ne Buxaari mësta wax mësta junj kenn mësu koo waxal ne moom dafa doon taalif ngir dajale mboolem xadis yi wér aslan loolu amul fenn. Buxaari waxul kenn day dajale mboolem xadis yu wér léegi nag moom noonu la ko jàppee firee ko noona tabax ci ne kon léegi 7563 nisba mi awiyaam ci juróom benn téeméeri junni yi matul 2% matul 2% mu ne kon xadis yi Buxaari dajaloon juróom benn téeméeri junni yi te loolu wax naa ko ay yoon Buxaari waxu ko nee na matul 2%. léegi mu ne saxiwul Buxaari li ci wér matul ñeenti junne déggoo ci audio bi matul ñeenti junne xam nga lii mooy yàpp ñi ngay waxal mooy fooyee xam-xam toog a toog rek tiim ab téere naan téere bii li ci wér matul nangam léegi ana firnde ji ana nattukaay boo nattee toog ba mu neex la rek nga ne téere bii li ci wér nangam la wala li ci wér matul nangam loolu mooy lan lii mooy ñàkk war ma ci ñi ngay waxee ñi lay déglu. waaye gannaaw loolu la gën a doyadi ci lim def ci biir kàddoom yi mooy ndeysaan moom jël na xadis yëpp gaw ko ci juróom-ñeent téere jàpp juróom-ñeent téere yi daal ñoom ñoo ëmb xadis yëpp boo boolentee xadis yi ci ñëw nangam la ci juróom benni téeméeri junne xadis yëpp Buxaari dajale woon ci comme ni mu waxee moom nisba mi awee bi lii la xoolal foofu mu métti mi mel ni ñi doon taalif juróom-ñeent téere yi ñoom dañoo wax ne Buxaari dajale na juróom benn téeméeri junne xadis léegi nañ xool ku ne jël léegi liñ jël lépp ngi nii kon mooy li wér la ci des wérul moom day fii la jaar ba bëgg a wax ne li wér ci xadis yi léegi weddi na la mu waxoon yépp muy 80% yi ma waxoon léegi mi ngi ci 8 nangam pour cent moo wér ci xadis yi nga xam ne moom weddi na boppam lañ ko doon laaj mu war koo saxal loola dàq na ko weddi na boppam parce que waxut ñemeetu la wax 80% ca mujj ga ma ngay lëntalaat naan kon la ma waxoon ne li wér bi mat na 80% wala li wér matul 20% déedéet waxutoon loolu la mu waxoon ci làmmiñam mooy 80% moo wér waaye fii weddi na boppam te loola mu waxoon wérul waaye nii mu weddee boppam it li mu waxaat ba tey wérul ndax benn xadis yi yemul ci juróom-ñeent téere yi danañ ci ñëw borom juróom-ñeent téere yi waxuñ ne dañuy fegg ci biir juróom-benn téeméeri junne yu Buxaari yi dajale loolu ay waxi boppam la rek juróom-ñeent téere yi déggal mbokk mi ni mu koy waxee nee na mooy Saxiihul Buxaari Muslim Tirmidi Nasaayi Nisaayi Buxaari Muslim Tirmidi Nasaayi moom Nisaayi lay wax Nisaayi mooy lan Nisaayi luy Nisaayi Abu Daawud Ibnu Maaja Daarami Muwatta Malik Masnadu Ahmad luy Masnadu Ahmad mooy lan gis ngeen mbokk yi yii dafa am solo faw ñu di ko bàyyi xel ndax moo ñuy wan tolluwaayu aji wax ji kuy wax ci xam-xam yi bëgg a weddi bëgg a saxal te yow turu téere bi lottu nga ci wax ko wax gu anam gu wér turu ki taalif téere bi mënoo ko wax gu wér nga xam ndeysaan yow buñ la maasalut mën naa mënoo jàng lu wér moo tax turu aji taalif ji mënoo ko tudd mu wér bii turu téere bi mënoo koo tudd mu wér yow yaay wax nag nit ñi yan xadis moo wér rek ñaata xadis moo wér rek ñaata xadis moo wér rek léegi jàpp na ne xadis yi moom mooy juróom-ñeenti téere yi léegi juróom-ñeenti téere yi li fi ñëw ci xadis boo ko boolantee nisba mi awi am ci juróom benn téeméer junne xadis Buxaari ya mooy 8,60 xaw ma lan pour cent loolu ci la dinaa tabax ci liñ waxaat yépp naan kon borom xam xadis yi nee nañ li wér ci xadis yi matul 10% nga xam ne ndeysaan moom pour moom juróom-ñeenti yi mu tudd li fi nekk ci ay xadis yépp wér na Buxaari lépp wér na Muslim lépp wér na Abu Daawud Nasaayi Tirmidi Ibnu Maaja Muwatta Musnadul Imam Ahmad yépp rek ay xadis yu wér la pour moom ci la am 8 nangam pour cent yooyu te mbokk yi lii moom moo ko njëkk wax kan moo mat wax ci àdduna juróom-ñeenti yi xadis yi ñëw yépp dañoo wér ba di ko génneel ay 8% lii mooy waxi kuy tañaxu koo xam ne
da ngay dox ci lëndëm amoo lamp bu leer da ngay wax ay baati xam-xam te amoo xam-xam sànku bëgg sànk nit ñi ci turu xam-xam loolu tax mbokk mi ñu bëgg koo leeral mbokk téere yi juróom-ñeenti téere yi du ñoom ñooy xadiis yi déedéet ma leeral fii it ne waaw bismillah téere xadiis yi gis nga nooni sunna yi ñuy jam sunna bokk na ci lënt gi ñuy jàpp di ko wax jamono di ko takraar te wérul dañ naan waaw yonent bàyyee ko na fi téeméeraat ak nangam wala ñu door a commencé bind xadiis yi aslan loolu wérul xadiis yi kañ lañ ko commencé bind ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna abdullahi ibnu amr ibnu al-as saxiifaam lu fa nekkoon ay xadiis yu bari la fa bindoon denc sayyiduna ali ibnu abi talib ak ñeneen ci saxaaba yi dañ doon bind ay xadiis kon xadiis yi commencé nañ koo bind boobu yonentu baa ngi dund am na koo xam ne yonentu moo joxe ndigal ne bindal leen ko yonentu bi ay jamono doon na tere bind xadiis ngir illa ba dàqoo maye nañ ñi saxaaba yi bind ci xadiisam yu bari te jamono yi mu koy tere ngir illa yi teewul am na ñu mayoon ñuy bind ndax illa ba taxoon muy tere ko amul ci ñoom bam tere leen ko kon foofu faw mbokk yi wax ci taarixu tadwin al xadis ñi balaa ñu naan ibnu shihab ak imam malik nañu bàyyi xel ne xadis yi commencé nañ koo bind ci dunduk sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loxol ay saxaabam ak ginnaaw yonent bi ba taalif xew téere bi nga xam ne téere ñi taalifoon bari nañ waaye téere bi nga xam ne moom lañu njëkk taalif dajale ci ay xadis waaye yàlla sàmm téere ba bàyyi ko muy dox ñu mën koo móol ba mu yegg si su jantub tey ñu mën koo jënd di ko jàng mooy Muwatta imam Maalik waxuma ne mooy téere bi njëkk de saxaaba yi laa la wax ne bind nañ ay xadis denc seeni xadis ñenn ñi seeni doom seeni sët doon nañ ko ci ñoom loolu jàngkat yi xam nañ ko bu baax a baax imam Maalik ci jamonoom du moom kenn moo bind ci xadis waaye téereem la yàlla sàmmal ko xeet wi barkelal ko xeet wi ba tey ñu mën koo jàng di ko jariñoo muy Muwatta kon mbokk boo bëggee xam xadiisu yonent bi fan nga koy fekk mënu ma daal limal lépp waaye dama lay jox ay misaal neel Muwatta imam Malik téere bu màgg boobu nga xam ne imam Shafii radiyallahu anhu wax na ci ne gannaaw téere bi yàlla bi amul ci kaw suuf feeñul ci kaw suuf téere bu gën a wér Muwatta Malik téere Malik bi amul téere bu gën a wér ci kaw suuf gannaaw alquranul karim lii la imam Shafii waxoon Buxaari yi ci boppam wax na ne bokk na ci isnaad yi gën a wér Malik mu jëlee ci Naafi mu jëlee ci Ibnu Umar te lii moo fees del te Muwatta imam Malik nee na Muwatta bi mu ko bindee gaaral na ko juróom-ñaar fukki boroomi xam-xam kàngam yu mag ci biir Madina ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ak moom kon Muwatta imam Malik neel benn musnadu Tayaalisi musnadu Abi Daawud at-Tayaalisi neel ñaar Abu Daawud at-Tayaalisi nga xam ne mi ngi wuy ji boromam 204 hijriya musnadam neel ñaar musannafu Abdurazaq as-Samaani mi wuy ji boromam 211 hijriya neel ñett musannafu Abdurazaq waaye musnadu Abu Bakr al-Humaydi Abu Bakr al-Humaydi musnadam Abu Bakr al-Humaydi 219 hijriya musannafu Ibni Abi Shayba neel juróom naa la Muwatta musnadu Tayaalisi musannafu Abdurazaq musnadu Abi Bakr al-Humaydi musannafu Ibni Abi Shayba neel juróom musnadul imam Ahmad ibn Hanbal 241 hijriya neel juróom benn musnadu Abd ibn Humayd neel juróom ñaar 249 la wuy ji boromam sunanu Daarami tuddoon nga ko ak Daarami as-Samarqandi neel juróom ñett nga door a ñëw ci Sahihul Bukhari maa ngi lay wax rek ci téere yi seeni borom ni ñu jiitu wante nga ñëw ci Bukhari mi wuy ji boromam 259 door a wax fukk bu fekkee juumuma ci lim bi Muwatta musnadu Tayaalisi musnadu Abdurazaq musnadul Humaydi
musannafu ibni abi shayba musnadu ahmad ibnu hanbal musnadu abdu ibnu humayd sunanu daarami saxiixul buxaari nga door a ñëw ci saxiixu muslim sunanu ibni maaja sunanu abu daawud as-sajistani sunanu tirmidi abu isa waaye nga ñëw ci ash-shamaa'ilul muhammadiya ba tey bu tirmidi ñëw ci musnadul bazzar musnad abi bakrin al bazzar 299 sunanu nasaayi tahdibul athar bu abu jaafar at-tabari mustaxraju abi uwaana ñëw ci musnadul imam ash-shafii ñëw ci saxiix ibnu xibbaana ñëw ci maajimu tabrani al mujamu al kabir al mujamu al awsat al mujamu saxir yëpp li tabrani sunanu daar xutni ñëw ci mustadrakul imam xaakim ala saxiixayni musnadu shihab sunanul imam al bayhaqi shu'abul iman bu al bayhaqi xoolal téere yi maanaam téere yi yëpp yow nga bëgg a jël téere xadis yëpp yemale ko ci juróom-ñeenti téere sosal Buxaari yi lu mu waxul muy dajale naa juróom benn téeméeri junne xadis ci laa seggee am ci 7563 ñii ñoom ñëpp juróom-ñeent ñi ñëw ci lañ jëlee am lii kon la ca des wéru 8% moo wér kan moo mas a wax lii ci àdduna amul benn borom xam-xam ci kaw suuf bu ñemee wax ji moo tax ki koy wax mënta dugg ci ramu borom xam-xam yi bokku ci lu dul yor na ay lëntam yor na ay njaxasam gànnaayoo aw fitam waaye ay waa këram war koo dimbalee ndax nit am na foo xam ne bu fa yeggee ci at waruñ ko seetaan muy dugg ci yenn yi di indi ay njaxas ak ay lënt ak di tooñ jullit ñi di bëgg a yàq pas-pasu l'islam xoolal téere yi waxuma la sax yeneen téere yi nga xam ne ñoom dañuy ber ab buntu sàngam téere yi jàngale masalan ixlaas wala ma xadis yi jàngale ixlaas lañ jubloo indi xadis yu guddi yi xadis yu nàngam yi ak musnadu saxaaba yu bari yi yow nga bëgg a jël xadis yëpp yemale ko ci juróom-ñeenti téere bu dee foofu mooy sa tolluwaayu xam-xam waaye am na leneen lu gën a feddaliku lu gën a jaadu ci yow walis nga ñëw fii di indi ay njaxas naan sunna mënta doon wax ak xadis yi 80% wérul loolu nga waxoon tey weddi nga sa bopp léegi nee nga 8 nangam moo ci wér kon lu ci wéradi 91 nangam ana 91 ak 20 ana ñaar yooyu ana 91 ak 20 maanaam 80 nga waxoon ne moo ci wéradi 20 moo wér léegi yow newoon nga 20 masalan moo wér tey 8 moo wér léegi li ci diggante bi 80 wérul tey am nga 91 yu wérul ana li ci diggante bi léegi nag ci biir waxam yooyu ak njaxas yëpp nee na kon borom xam-xam yi daal saxal nañ ne xadis yi li ci wér matul 10% loolu aw sos la woo xam ne yaa ko sosal borom xam-xam yi ban borom xam-xam moo wax loolu ak fan la ko wax nga ne Buxaari yi nee na kon li wér matul 2% yeneen borom juróom-ñeent téere yi nee nañ li wér matul 10% te lépp di ay nar dara du ci dëgg diine yàlla ji daal mooy fowukaay dajjaal bu jóg Sénégal dajjaal bu jóg sab am ñu topp sa gannaaw di la tàcc di la tasaareel say lënt mbokk yi nañu ragal yàlla te ñu mel nii nañu wax ak ñoom kàddu dëgg nañu leeralal ñi leen di déglu ne lii ñuy wax ay njaxas la ay lënt la kon foofu la ñu yem tey beneen yoon danañ continuer ak mbokk mi ci lënt yi nga xam ne jot nañ ko benn par benn wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain